abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer fukki fan ak juróom benn ci jumaada saani yi muy weeru maamu koor di juróom benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaar ci gàddaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom ñaari fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom benn rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanu bis bi: yow sunu boroom yàlla na nga nu defal yërmaande lu bàyyi koo fi yow, yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne ñu bari ci ñooñ téere te muy yahuud yi ak nasaraan yi nee nañu siiwe delloo leen ci ak kéefër yéen jullit ñi ginnaaw seenu ngëm, ngir kiñaan gu sosoo ci seeni bakkan ginnaaw ba nga xamee ne dëgg leer na ci ñoom. baal leen te dumóoyu leen ba yàlla agsi ak ndigalam, yàlla nag man la lu ne. suratul baqara aaya 109. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى ياتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne dugg na ci lislaam sunu boroom defal ko wërsëg wu doy, defal ko ak doylu ci li mu ko jox, kooku texe na. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qad aflaxa man aslam wa ruziqa kafaafa wa qannaahu llahu bima ataa. rawaahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h01, juróom benn waxtu yu tegal benn simili. tisbaar 13h24, benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. takkusaan 16h24, ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. timis 18h40, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 19h51, juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h16, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. di so 18h36, juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.